ngalam mbëggee la xewi tey xool bu ma ko guddee de yii yow da nga tàmmu yàgg da nga tàmmu loolu waaw kay te gis nga waa ji gaari 4x4 bu ñuul waaw waaw moom immeuble bi waaw moo ko moom nii nga ko gis dafa yoro ba liw laa la wax waaw gis nga barki dem 4x4 bu gën bu gaar moo ko jëndal jabaram bu bees tax nga ne waaw yow kii feex na de yow wax ko ndànk te gis ki xamul nag man dama koo barde kii moom bu ma ñaanoon sëy ma sëy bàyyi mbaraan bi sëy ak moom waaw yow waa ji gisoo ko nii xanaa toll na la foofu moom foofu ki nga xam ne moom rek laa nopp nan dem nga saar ma yow kii nan laa koy charmer ki nga xam ne def naa façon femme bu nekk bii naa wëñaaw naa def naa lu nekk faale ma xoolu ma sax kii moom kay xam naa ne moom yàqu na rek wuy ma dara yàqu fi sëgal ma dee la kon moo defee loolu defe ngeen dina baax mu jël boo ko defee mu ñëw man dem Mais qu'est-ce qui se passe? Lan la? Dama jékki-jékki rek daan nii comme ça. Ah bon? Voilà. Xam naa daa feebar. Grand kii dafa diis est-ce que attan nga? Yaakaar naa ko. Oy sama ndey. Fu mu dëkk? Xaar ma woon la. Muy kër gaa ngi nii kër gaa ngi nii. Xaar ma. Grand yow fii la. Muy sama ndey. Buntu ba bañ na nan ko forcer. ñëw tënk ko fii uy maa ngi daanu Massa grand vérifié ma ndax mu ngi nooy mu ngi nooy Si mi ngi nooy kay. kon asma bi la Xanaa lii daf ko yàgg daal. waaw feebaram la da koy faral di daane D'accord. tey kay dañoo bett rek D'accord. Attends, je vais appeler d'urgence un médecin. wuy ma jaru ko moom am na docteur am Ah bon? waaw saa yu ko dalee moom moo koy seet xaaral ma woo ko dégg Massa grand toppatoo nu ko ma ñëw dégg nga xoolal ma ko ma woo ko déggoo ma de may mun a moo ko wax boo ko gëmee baax na boo ko gëmul nag yaa xam ok mais Massa grand wuy ma arrêté la uppi bi xam nga uppi baaxul ci asma waaw bàyyi ko nii rek D'accord. waaw ku baax nga may mun a bàyyi li ngay def jànk bàyyi li ngay def docteur baa ngi ñëw dégg nga Massa léegi docteur bi ñëw métti na trop dëgg yàlla kontaan nañ de merci beaucoup yow nag ku baax nga trop ñu ngi lay ñaanal bu baax sax mënuñu laa fay waaw ndax mënoon nga ñoo romb ci mbedd mi ak situation boobu nga bàyyi ma ak moom Amul solo. am na ñuy def noonu sa xol daa rafet rek Amul benn solo. dëgg la kii àttanu ma ko ni mu toll bu ma ko yëkkatee dee waaye def nga lu rafet ñu ngi lay ñaanal xanaa côté yi sori woo fi Maa ngi dëkk fii nii rek toute la proximité mooy kër gi ngeen jàkkaarloo. immeuble bi bu zone bi yaa ko moom Suma kër la. ndeysaan dëkkandoo nii lay jariñ bu sa moroom dëkkandoo nekkee ci ay jafe-jafe nga génne ko ci waaw lii rongul moo tax ñu naan dëkkandoo Massa may Massa léegi docteur bi ñëw dégg nga Massa métti na trop dëgg yàlla kontaan nañ de yow noo tudd sax Man Moustapha laa tudd. Moustapha Waaw. lii tax nga baax tur kay wuy na borom Moustapha kay muy Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam lay wuy nga sa turandoo baax nga trop sa jikko rafet na de kontaan nañ ci yow trop kontaan nañ am nga jabar Pardon? ma ne ndax am nga jabar Si waaw am na jabar. ñaata jabar nga am Benn. waaw ndeysaan yow sa jabar ñee naa ko ku góor gu am yërmande gi dégg Massa may Massa léegi docteur bi ñëw dégg nga Massa yow de maa ngi lay ñaanal nga am ñaareel bu baax sax waaw bu njool bu rafet billaahi yéene naa la ko trop te di nga ko am de ndax góor gu baax nga ndeysaan am nga doom Si am naa doom waaw. ñaata doom Am naa ñaar. Waaw. jigéen wala góor ñoom ñaar ñëpp jigéen la ndeysaan yàlla nga am doom bu góor boo xam ni tuddeewaat ko rek sa turandoo Seydina Mohamed muy ñaari Seydina Mohamed ñu doon nag ci seen turandoo waaw sallallahu alayhi wa sallam rek billaahi yàlla na la ko yàlla may nag ci sa ñaareel bi nga war a takk
ngeen moom da lay julal góor moom il faut nga mu julal la ko ndeysaan kontaan nan de. médecin fi mu jóge soriwul. soriwul léegi mu ñëw léegi mu egsi waat léegi mu egsi. yow fooy liggéeyee. ne ko man ay agence immobilier la. ñaata ngay fayee ko. non loolu moom y a pas d'importance. may mun a may. mais doo woo docteur bi xool ndax. dalal docteur bi tamit dafa yàgg mais léegi mu ñëw dalal rek. nga ne kii bi fayee ko bi amul solo peut-être am na solo sax de mënoon nga koo wax rek waaye garaawul. oui ma sa jabar dafa gàtt wala dafa njool. non dafa gàtt. daa gàtt yàlla nga am jabar ji njool sax américain bu njool a njool ñaareel bi moom bu aaw ba gàttee ñaareel bi day njool loolu moom def ko ci sa xel sa ñaareel day njool de maa la ko wax samay gis-gis la gis naa ko. dafa ñuul wala dafa xees. dafa ñuul. dafa ñuul alhamdulilah. waaw ñuul kooku nag. kooku yàlla nga am teemaroo kon kër ga day gën a neex rek yéene naa la ko di nit ku baax nga nit ku baax nga benn kër gii rek nga am. waaw am naa yeneen. am nga yeneen kër yoo xam yaa ko moomal sa bopp. alhamdulilah loolu rafet na. gis nga may mun a su jigéen ci situation mi ba wér dina la delloo njukkal. waaw ndax teraanga koy fay dina la defal teraanga di jokkalanteeg yow di defanteeg yow yu baax waaw ndax lii nga ko defa dafa rëy boo ko bàyyi woon ci lii mën na dee ndax man mënaluma ko leen kontaan nan de kon uy ma xoolal taar woo ko ndax mu ngi bëgg a yeex tamit yàgg na trop massa allo waaw monsieur Mbaye yow tamit monsieur Mbaye dangay gaaw nag loolu seet entreprise bu mag a fi nekk buy jaay ay kër yaa ngi dégg mën naa faj may mun a moom jël na ko en charge ba pare dana da koy faj maa ko bañ a sonal moo tax ma woo la day woo docteur am de moo la gën a aay dàq laa faj dangay ñëw kon dangay gaaw waaw du ma la arrangé jël la kóllëre la dangay ñëw yaa ngi ci buntu kër gi munoo woon a wax loolu munoo woon a wax loolu damay bañ a sonal kii muy taal otom di ko yóbbu waaw kay tout à l'heure moom sax egsi na ba pare waaw xam nga scooter bi xam naa moom lay gaay waaw wuy sama nag wuy ma massa docteur bi ñëw na ba pare docteur bi ñëw na grand nag man tiit naa de. docteur baa ngi ñëw. tiit naa ragal naa jaaxle naa. c'est normal. maa ngi bëgg a jooy billaahi. non jarul jooy bul jooy. jar na ko. non bul sama jooy xarit tudd noo bëgg xam nga danoo wéet amuñu kenn amuñu ku nu góoral ba pare jëkkër ñu yeex koo am xam nga yooyu yëpp ay difficulté lañ rek cat la moom bu amoon jëkkër sax man aw ma dinaa ko muñ mais amul aw ma tamit day metti wéet nan daal bàyyi ma jooy rek. mais yàlla baax na non jarul jooy yàlla baax non jar na jooy rek. non jarul jooy. jar mas dégg docteur bi léegi mu ñëw kii nee na jarul jooy noppi mas may ma def wax yàlla docteur bi yeggee ñëw garaat dinaa jooy ndax docteur waru ñëw ba tax yow dangaa yàgg Oui. docteur sax ba tey maa ngi bëgg a jooy Oui, non, c'est bul jooy. On va faire ça. Moom kañ la ko dal ni? lii daal tey ci suba dinoo jug di dem kër aji bas Pikine ñu génn ci buntu kër gi rek mu daan Oui. kii moo ci yem sax naa suñu dëkkandoo baax Bu je vais te rek. indi nga bagage yëpp nga am yére bi nag Oui, enlevez le mbubb. mu sumee ko Oui. dëggu mas mu na latul boppam dara xam nga tamit jaaxle na wér moom jaaxle na loo ko mën a faj mu wér rek moo ma gënal daal waa kay mas Ça y est. dina wér Oui. On va le faire. Je pense que ça va aller. Oui. kii ku baax la dégg nga moo ko bëgg moo suñu dëkkandoo la dëgg la kii sama xarit la faaw mu wér dégg nga docteur xanaa bakkan beeg bët yeeg gémmiñ gi fépp la feebar bi dugg. Non. C'est asthme. Mais dafa am asthme bu bees, c'est asthme de piment. asthme de piment. Oui. moom beneen asthme ko daloon da cee rax. Mais on va régler. on va régler. On va régler. merci. On va régler ça. mais mu ne noppi de léegi ma jooy doo bàyyi de gannaaw boo yéexoon damay jooy de.
jooy ku ko cuuj ma ragal piqué. On va dormir. Merci. Ok. Mais de consultation, c'est 50 000 francs. lan. Oui. loolu dafa bëri waroo ko woon bi amuñu xaalis loolu laa koy jël. Non, je vais m'en charger. Ah, oui. Merci merci. D'accord. Ah, mais attention, le consultation c'est 50 000, mais le piqûre c'est 50 000. D'accord. Oui, parce que c'est le. Non, il n'y a pas de souci, il n'y a pas de souci, il n'y a pas de souci. ndeysaan nit ku baax la. t'es gentil dégg nga. Aliou Mbaye du jënd ordonnance. Oui, doo on ko va. bindal. Si, on va écrire. ah Attends. on va écrire. am na ay ordonnance pompe yu ñu ko doon jëndal pour asma daan nga ko bindal ko ci dégg. Et tu penses que ça va aller? Oui. nice. Voilà, c'est. ordonnance bi maa seerul. C'est 100 000 francs. ii Oui, parce que c'est prima. 100 000 dafa si am ci doon ko jël wàññi garab yi. Dinaa ko jënd. ah Dinaa ko jënd. merci. jërëjëf Ah, xaalis sa ordonnance ba. jërëjëf. jërëjëf kon Merci beaucoup. Hein. Ok, de rien. Et pour le paiement, c'est du nouveau. Oui, c'est un niveau HMA. D'accord, merci. Ordonnance bi. Sinon, je tuais. non ne dis pas. Ok. ne dis pas. t'es gentil Mbaye. mu ngi nelaw gannaaw xoolal na ko ma dem jënd garab yi te ñëw. maa ngi nii yow ci dafa mel ni jóg na de ah man la ma yëkkati wuy kii attanu ma ko masa da nga bëgg a toog dara jàppale ko mu toog masa alhamdulilah rabbil alamin oh gannaaw lambal ma yaram dafa mel def tàng de Non, pas moi. tàngul tàng na kay tàng na ndeysaan li mu doon wax nag dëgg la gëm naa ko mbëggeel gi mu doon wax wane na ko de gannaaw kii da laa yàgg bëgg waaw nee na soo gaarewaan sa oto bi fii da ka daan xool rek ndeysaan yaram bi di daw naa mbëggeel boobu sax mën naa yëngal asma bi léegi nag jàpp ci rek ngeen def ko comme ni ma la ko expliqué woon sànq ñaareel bi ñëw na takk ko rek di nga am jabar boo traité asma ba mu wér jigéen pire a ngi. Soxna si lii rek yëpp dama ko def ngir yàlla rek. ah man xam naa ndax waaw bu dul dara kii suma sœur la. ndeysaan te dama am jabar am yaay am doom. te xaw ma fu ñu même bu du woon jigéen dama koy def. ndeysaan xam nga dëkkandoo ak da ci am. waaw man nag wax dëgg yàlla dama signé monogamie. wuy ma dindi signature bi def nga deli loolu kenn signétu ko. Je m'excuse. wuy ma signature bi da nga koy effacé. waaw sëñ bi takkal ñaari jabar kii bëgg na la te bëggante ngeen takk ko rek. S'il vous plaît. ah. talu may nobante. laa ilaaha illallaah. fekkente ne am ngeen yeneen ordonnance ngeen jënd ko. yow garaan taxaw ma expliqué la kii bëggante ngeen doo nangu ma génn. Je suis désolé. désolé lan waaye kii lu mel ni tàllaa xam naan désolé man waxuma la nga takk désolé de xam naa ne am nga jabar bu désolé ba pare kii ngay takkaat kay dindi désolé bi mu jël kii nit la taxal kii mën naa ma désolé ah jànq frustré na la de dem na waa kii yambar rek. moo ma jaaxal ragal jabar ji man xool góor gu tàppet jabaram rek laa bañ sama yaram yëpp loolu la bañ góor dëgg da ngay dëgër waaw di defante kii gis nga nii mu yollee ko di daw dafa nar a tëddi 5 heures la ñuy tëdd genre yu mel nii mooy góor ñooñu nga xam seen benn jabar la ñuy yem ñu moom leen 5 heures ñu ne ratt buntu ba tëdd duñ dem duñ dëkk réunion duñ ko dem duñ dem séminaire te góor dëgg day tàggoo réunion yu bari war a séminaire mën a jàddaale sax def sa yu baax ci xale yu mel nii ah waaye frustré boppam ni demee wax mu naan ma je suis désolé rek moom daal désolé la bëggul keneen doy na waar trop xam nga lii tamit dafa mënuma xaw ma nu laa ko war a expliquer ba nga comprendre yow daal cóolle entrée cóolle nga tey nekk à zéro suba kii neex naa gérer samay tic-tac ak samay fem laay génne ñu kàmbal ko. kàmb waaw. gas gi ma la waxoon ñu leen di tar kàmbal laa koy gas bu mu xóot dugal ko ci biir nga xam ne du génn. lii commencement rek la fi mu nekk nii jël la amagul dañoo dem ardo rek. jànq nag moom tey leen laa la ci mën a xamal ba nga xam ko mooy daanu nga. doo ma bàyyi kii may ma ba ma préparel ko ba ma ko préparel mu xam ne mbër dëgg ko bàq. ma jël saa yi nii. ordonnance jëlal merci man kay li ma naqari mooy bëgg gi ma ko bëgg mu bëgg ma frustré te du ma ko nangu. yow nag man du ma bëggoon nga bëgg ko benn nii. yow tamit. kii xawoon naa jàpp copp damaa jàpp ba léegi damaa jàpp coppate nag kaay ma xam ndeysaan. man du ma bëgg benn góor nag mooy frustré kii dina raam ci sama digg ginnaaw maa la ko wax kon à suivre. voilà. yëngal na gune yëngal na mag ndeysaan yow yoo xam ne nanu dimbali nag